amul daal ci ginnaaw daal dem kanam képp la am liggéey sunu borom jëm kanam la am waaye amul jëm gannaaw kàddu yu rafet yi nga xam ne moom la fi kilifaam bi yëkkati kenn ku nekk dégg na ko ay kàddu soññe la waaye li ma ci gën a jàpp te na mu koo sof ci li nu bëgg a wax mooy ab taalibe daal ndamam sëriñam la ndéem sëriñ bi mat na ko waaye sëriñ bi it taalibe bi mooy ndamam ndéem taalibe bu mat na ko waaye lan mooy sëriñ bu mat kon ak looy taalibe bu mat dañ koy tënk ci waxu sëriñ Tuubaa moo bind wax ne wa man tawasala bi waasidil wasala wa man tawasala bi aksidil fasala képp ku jokk ci koo xam si àgg na te mën laa àggale da nga àgg ku jokk ci koo xam ne nag àggut mënu laa àggale yéen ñaar ci benn barab ngeen di taxaw waaye fan ma la nuy àgg nag ndax sëñ Modou Aminta Faal sëñ Njaga Jóob daf koo siyaare di jóg benn ndaw jox ko loxo nuyu ko mu ne ko gees mu ne ko damaa bëgg a àgg ci yàlla ndaw li wax ko ne damaa bëgg a àgg ci yàlla wax ko ñaari yoon mu fete si sëñ Njaga Jóob ne ko ñëwaat mu ne ndongo li waxaatal ñi dégg la mu ne ko sëñ bi man de jógewu ma fi ma jóge ak si ceew lu dul damaa bëgg a àgg ci yàlla sëñ Modou Aminta ne sëñ Njaga Jóob lii ndongo bii di laaj moo tax a jóg yoonu murid waaye kenn laajatu ko kenn lan moo tax mbóot boobu nga xam ne Sëriñ Tuubaa ko bind moo wax ne asraruhu ahfa min an tuktaba fi sahifati kulli si tasarrufi c'est des secrets providentiels qui ne sauront être écrits dans des pages de livres à la portée de n'importe qui nee na am na leen ci xam-xam loo xam ne des nga yor ay téere yu bëri waaye gannaaw bu mu koy ba pare doo ko ca fekk ñu ne ko lu tax mu ne kon yërkat yi dañ koy gis kenn du ko ca def waaye loolu mooy ban xam-xam Cheikh Moussa ku njëkk a way dafa ne diraaya lay xamal ko neen innaaya moo di ay jikkoom wilaaya lay defal borom cofeel bu am ci xarnu bi lan mooy ilmu diraaya fo ak wilaaya bi fi mu koy jëlee ci baatu laa ilaha illallah la Sëriñ Tuubaa bind ci Masaalikul Jinaan ne kalimatu laa ilaha illallah mu ne wa innahu bidayatul wilaya wa tarkahu nihayatul xawaaya la façon de faire le zikr de la ilaha illallah son abandon est le plus haut degré de l'égarement maanaam bàyyi baatu la ilaha illallah di koy wax nee na yàqute fa la yem mais boo bëggee tàmbali nekk waliyu boobu mu ne baatu la ilaha illallah ngay jël moo tax kooki dafa am lu ñu defal te loolu faw ñu mos ko tuuti ndax koo xam ne dafa def sama ijatin fil bahri yàlla xamal ko ne mooy liggéeykatu rasulillahi allamani rahmanu fi safina bi annani xadimu sil madina yàlla bi mu ko xamalee ci biir gaal gi ne mooy liggéeykatu yonent bi lan moo doonoon liggéeyu yonent bi xalifatu rusul fil wusul wusul nag bërëb la boo xam ne ruu yi nga xam ne dañ leen tërbiya namm leen defar leen ba nga xam ne dañuy jokk ci seen borom ñoo fay àgg moo tax suñ Tuubaa wax ne ñi ko topp ñu bari lañ ñii dinaa leen sëlbu ñii dinaa leen yëlbu mu ne ñii nag dinaa leen yóbbu fa ma jëm ma boole leen ak ram foofu mooy pays ba foofu mooy fa jara def moo tax sëñ may jaxal ne ku jëm ci pays ba du yooyu fenn ku jëm ci pays ba dafa am lu mu wax ne ak ilmu xam-xam innal ulama ci ñi xam yan xasib ñaari xam-xam la li zahirin sëñ Bamba nee na benn xam-xam li zahir la mu ne wal baatin beneen bi baatin la mu ne baatin ba nag siran kuti mboot mu nëbbu la saahiruha saahir bii muslil lahmaal mooy def mooy yiwénal sa mbiri biti waaye wal baatinu muslil lahwaal baatin bi mooy defar sa ruu gi nag gi nga xam ne moo la jàkkaarloo sa borom waaye lan mooy xam-xam ruu boobu nag ndax ruu doomu aadama bokkut ak jëmmi doomu aadama ruu mooy dégg ci nopp mooy gis ci bët mooy noyyi ci bakkan mooy wax ci làmmiñ mooy jàpp ci loxo mooy dox ci tànk mooy yëg ci xol mooy xam ci xel kooku nag la yàlla wax ne boo agsee ci man dinaa laaj suma bopp fan la ñuy jaar ba raxas ko fan la ñuy jaar ba defar kooku ndax weddikat dafa bëri tey ci àddina
jaaralkat dafa bëri tey ci àdduna kon soo amee ngëm te ngëm gi amut ak xam dañuy jaarale ci sa xam ci xam-xam boobu ngir weddi sa ngëm suñ mënul weddi sa ngëm ci sa pas-pas ñu weddi ko ci sa xam-xam yow ndax say tontu ya lan moo tax ma wax loolu mooy Serigne Touba dafa ne ku ne fi man ngir koom yi ak saayir si ma jox la yooyu sama baatin dellu si kon ndekete Serigne Touba amul na baatin te baatin boobu nekk luñ dul am waaye lu ñuy am la ndax dafa ne bu fekkee koom beeg saayir bee la yëkkati sama baatin day dellu si kon su la yëkkatiwul baatin bi du dellu si day ñëw ci yow. boo na nii Cheikh Ibra dem fekk Serigne bi lem mbiram ba kenn du mos ci baatina kon am na baatin bu gaa yi daan wax foofu. fanaanam bu boo tax ci woo lamboo la gaa ya lamboo ko jot kon am na lu ñuy lamboowaat foofu waaye léegi lan la Serigne Touba jox gaañi ba gaañi daan wax loolu. naar yi jàngoon gànnaar tafsir téere yi def lépp dañ woomatu ñëw ci moom ngir tërbiya xam-xam boo xam ne moom la ñuy wax àgg ci yàlla àgg ci yàlla googu nag moo taxoon Cheikh Ibra Fall gi sëñ tey ba Dakar ngir digg Bamba di fa xaar seet na sëriñ tey ba Dakar ci njàng lay xamay pexe comme ci njàng mi lay xamay pexe mu gis koo xam ne dafa ne man ci ma di seet ku daj yàlla la ku yegg tey yeggale na moo tax yegg mënul ñàkk ci yoon bi da ngay egg rek waaye nan ngay jaar ba egg Sëriñ Tuubaa moo koy bind ci Masaalik ba tey mu ne wa in takun mubtadiyan fa nafyu awla maxtasibi aw qaybika bi laa ilaha illa allah mu ne képp koo xam ne bëgg ngaa jëm ci àgg ci yàlla mu ne taqool baatu laa ilaha illa allah di ko sikar wal muxtahi muxtasiru bi allah wal muntahi muxtasiru bi allah l'initié déjà expérimenté se contente du vocable allah mooy ki nga xam ne dem na ba jànkonteeg baat bi ba sikkar baat bi li mu doon wax ne fa kullu man zakkaraha képp ku tàmm di koy wax lu bari mustaqida matmulaha nga dem ba lamboo la mu lamboo ci baat yi nga ci ngëneel yëpp nga dem ba àgg ca daxala jannati xadar ëllëg da ngay dugal janna moo tax mu ne wal muntahi muxtasiru bi allah boo demee nag ba nga xam ne secret ba dugg na ci sa xol nga yem ci allah waaye mu ne xam-xam boobu wa kasfuna asrarahu laysa yalix wa hunna li kawni sirihi bahran amiq le dévoilement de ces secrets ne suit pas dans ce cadre car l'immensité du secret se confine à celle de l'océan profond maanaam xam-xam bi nga xam ne moo nekk ci tërbiya boobu moom sëñ Bamba bind ci Masaalik mu ne xam-xamu loolu yellut sax ñu koy feeñal ci mbedd mu ne lu tax mu ne xam-xam boobu dafa nekk ci géej gi waaye ci xóot-xóotu géej gi xóot-xóotu géej googu nga xam ne tey kenn ku nekk ci ñun war naa nam biiram boobu ci bëgg yàlla ci itewoo yàlla ci sàkk ko na ko daanaka mag ña daan sàkk ko bëgg ko def ko ci seen xol ba mu jaral leen lu nekk kenn ku nekk ci ñun war a amat positif boobu ngir li mu bëgg ci sëriñ bi mën koo am ndax bëgg baax na waaye Serapal nee na ne Serapal moo kaddu ne mën a waaxu xam fi nga jëm ko ëpp doole mën a waaxu képp xam fi nga jëm ko ëpp doole moo tax suñ ngëm na yaatu lool waaye nañ fexe tamit suñu xam yaatu lool ndax dafa am koo xam ne weddikat bu mag la weddikat bu mag boobu mu ne kataba allahu tabaaraka wa taala anna baytul aamin am tarfa'u malaikatu ila Tuuba mu ne seen sëriñ a ko wax ñi ne ko waaw mu ne léegi dañoo bëgg ngeen wax expliqué ñu fan la kaaba gi nekk parce que comme kaaba gi ñëw na ci yéen léegi expliqué leen ñu fi kaaba gi nekk te loolu keneen waru koo lay lu dul ñun taalibi dam ayati li ayatillah seen sëriñ a ko wax te loolu dafa war a leer te ay weddikat yu mag la ñuy doon am koo xam ne dafa ñëw laaj ñu ne inna rabbakum allahu alladi xalaqa samawati wa ma fi l ardi fi sittati ayamin summa istawa ala al arshi yudabbirul amra allahu moom yàlla moo wax ne moo bind asamaan ak suuf ci juróom mel ni fan ci juróom-ñaareel ba mu toog arsh mu ne moom dafa xoolaat beneen aaya bi wax ko ne
iza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun yàlla bu namee dara day wax ne kun rek loolu ñëw lan moo tax yàlla bi muy bind benn di bind ñaar di bind ñetti fan ñëwul rek wax kun lépp pare te ñaari aaya yëpp nekk dëgg dallani allahu ala muhammadi wa hada li muhammad li samadi boobu sëñ Tuubaa dafa jokk ci yonent bi mu yóbbu ko ci yàlla mu waxaat ne dallani allahu alallahi billah léegi nag yàlla moo ma yóbbu ci yàlla ñaari wax yi yëpp doon wax yu tolloo yoo xam ne dafay am loo mos rek ngir mën koo jàllale mos boo ji may wax nag mooy mbir mi nga xam ne mos boo gi mooy mbir mi nga xam ne gannaaw bi Sëriñ Bamba wootee parce que dañ koo waxal ne bi mu wootee ba leer ya jolli kuy wàlliwu dana ca wàlli ndax ñi ko waroon ñëpp ñi ci ëpp jeexaloon nañ téere yi am mbuut yoo xam ne yàlla moo ko wax mu nekk fi ñoom ñu jàng ko ba xam ne lii jàng nañu ko waaye xamuñu ko nag ndax buñ bindee sajara ci alquran nga gis ko soo bëggee gis garab yi soxla xobu maamu da ngay génn dagg ci xob yi suratul nisaa yi dina leen nisaa yi ci alquran muy soxna ku soxla soxna doo jël téere bi doo dagg ci page bi da ngay dem uti ko sams wal xamar mu ngi ci alquran boo soxla weer sa yére yi ñu wow doo ko weer ci téere bi da ngay dem weer ko fële waa lan moo tax ñu bind fii tur yi waaye jëmm yi fële la ñu nekk waa léegi allahu nuuru samaawaati wal ard dañ koo bind ci téere léegi boo soxla wee xam yàlla boo soxla wee jaamu yàlla soo bëggee am ngërmande yàlla foo koy fekk téere bii ñuy jàng xaaza hudan lazina kafaru bi ayati rabbihim lakum azabun min rijzin alim njub la nga gis ku ko jàng ba mokkal ko tafsir ko bind ko jàngal ko indi ba ñu mokkal ko mu def li jëf jigéen a ñaaw ñu jàpp dugal ci kaso bi te li muy jàngale yëpp hudan njub la moom muy jàngale njub te li gën a jubadi moom moo ko def kon arafi alquran muy ci xelam waaye leeru alquran mi wut ci dënnam moo tax seerafal ne yéen a ngi jàng doom yéen a ngi jàng baax na de waaye jàng alquran dégg alquran a ko gën mu ne dégg alquran nag jëf alquran a ko gën te wàccee alquran nga wàccoo ak alquran moo ko gën nga wàccoo alquran moo gën nga wàccee ndax moom wàcc na ba pare moom alquran jaar na ci Jibril ñëw na ci Muhammad wàcc na ba pare da ngay nettali waaye wàcc na ba pare léegi yow li la ci war mooy li nga soxla mooy surtout ñun parce que fii ñàkk a Sëriñ Tuubaa ñoo fi toog te tuuma yi day jóge ko fu nekk ndax tasawuf la woote am naa tasawuf yi fa fardal ayni la dal xataari bi lu la may ni quant au soufisme c'est une obligation individuelle nee na amul kenn koo xam ne jaas na ci yow moom tasawuf da nga ko war a tuubi waaye tasawuf boobu lu mu doon lan moo tax sharia ak xaqiqa du benn lan moo tax tasawuf ñëw ndax da ngay ñëw ñu jàngal la ihsaan an ta'budullaha ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu wa innahu yaraka mu doon benn dimension boo xam ne du leer ci yow ila yawmi diin Sëriñ Tuubaa jël Munaawiru Sudur tasal la ci ay bagages yu bëri ngir nga jëriñoo ko moo tax dugub boo xam ne dañ koy doog a seqe ak bu ñu wol ba def ko cere bokkut moo tax xasaayit yi dañ koo defar ba mu mat a jëfandikoo moo tax doonte nit ki xamu ci dara su ko déggee rek nga gis xol bi yéeg yàlla ci moom yeewu force la loolu amul négocier xol bi daf koy yëg day xam ne lii ci ru la jëm kon nag kooku nga xam ne dafa woote xam-xam boobu woote tasawuf ci àddina wax ne dafa fekk islam gàddaay ba soowu jant bu dul woon demam ji wolof nasaraani te kon billahi ñëpp dem ñii raani la xewoon ci jamono jooja fekkoon na ñi ñaa ngi doon julli de fekkoon na ñu ngi doon xool de ñu ngi doon dem Màkka de ñu ngi doon saraxa de ñu ngi doon dugg ci jumaay de ñu ngi doon def yëpp de lan moo tax mu ne fekku fi lislaam
ma huwa islam kon bu boobaa lan mooy doon islam dafa doon mbir moo xam ne dafa am forme am fond moo tax nit mën a julli ba pare yàlla xamal ko ne sa julli bi baaxut nag gërëmu ma ko allazina an salaatihim saahun waaye dafa am loo xam ne fa la budda day baax mooy zikrullahi mooy asaba kaddu doo dégg mukk nga jàng ko ba pare ñu ne la sa njàng mi baaxut waaye dañ la naan tey amoo koor sa julli gi baaxut sa aj gi defar ko nangam waaye sa njàng mi baaxut sa laa ilaha illallah bi baaxut moo ngeen ko dégg te seen xam-xam ñoom tuddukatu yàlla daf ko indi bu wér lazina ay gaay lañ yazkurullaha tudd seen borom qiyaaman buñ taxawee wa qu'udan wala ñu toog wa ala junubihim wala ñu tëdd wa yatafakkaru fi xalqi samawati wal ard ces gens-là ils méditent c'est des croyants mais ils méditent sur la création des cieux et de la terre maanaam dafa am xam-xam boo xam ne moo fi nekk di jàngale liy dox ci diggante asamaan ak suuf moo taxoon ñu woyal Sëñ Tuubaa ne lisaanu xaal la di waxam lay sànni xol ba mu xam ba fii ma toll nii di ko xam ki ma gisee la ma tax xam lisaanu xaal bi mooy li ngay gis yépp lisaanu mooy sa gis gi ngay gis ci li ngay gis noonu parce que li fi ne te nuru dafi ne te new fi dafa bari lii nuru ne dafay ne te nekku fi ak a bari ndax li ñuy tuddee nelaw amut li ñuy tuddee dee amut jëmm yi nga fekk ne day nelawut ki fa nekkoon di yëngatu fii moo nekk feneen di fa yëngatu kii su jëmm ji su noppalikoo ka doon yëngatu fee ñëw dugg waaw ka nga xam ne moo doon yëngatu fee moo ñëw duggaat fii di fi yëngatu kii tuddee dee kooku dafa toxu day jóge koo fii dem dugg ji feneen kon kooku nga xam ne moom mooy ruu bi yàlla war a waxal Sëriñ Tuubaa xam-xam bi ni tàggatee kooku ba kenn du ko corrompre maanaam le système présent du ko mën a attan parce que dañuy wax ne le pouvoir des assoiffés di Dieu ki nga xam ne ñi mar yàlla yëpp ci géejam la ñuy naanee yaa di géej mbambulaan ku sóobu dootul ñaani naan waaye ku màndi day jëndaale teen waaye léegi ñun teen yi anamu ku màndi rek day jëndaale teen ana teen yi Sëriñ Tuubaa di maanaam dex ku dem duy ku sóobu ne mes fu ñuy sóobu ak fu mu naan mes boo génnee xam borom boo génnee xam sa borom ku sóobu te wéy te aw yoonam ba feesal ci ay leeram ba fab di duyal morom waa léegi feesal boobu loolu lu muy demee fanaanam bu boo tax di woo làmboo la gaaya làmboo ko jot na mboolem xeetu baatin yi nga xam ne xew na ci wàllu spiritualité Sëriñ Tuubaa tas na ko ba nit ñi mën koo jëfandikoo waaye dafa mel ni ñun ñoo néega di mbir mi dafa mel ni ñun ñoo ko néega ni ba nga xam ne fañ war a àgg dëgg-dëgg sax du dafa àgg dem leen ci yeneen diwaan yi ngeen xool adduna yàqu bi mu yàqu mooy lu la neex wax lu la neex def waaye fu la neex it dem ñun ñu ngi évolué ci dund boo xam ne moom la ñuy wax le salange moom ngeen gis ci vidéo yi nit ñi di koy def nga xam ne waykat bi su génnee benn way da ngay sol la nga xam ne fecckat yi moom la ñuy sol di pàkkan yi filmer sa bopp soo paree dugal ko la même personne moom mi doon def loolu jànkatu xasida mooy génneewaat beneen léegi mu dem jënd ay yére yu mel noonu jënd ay bàyyi laatam ñëw taxaw takk ay jaajam takk lépp jël woy ba taxaw def nam defoon ci la de filmé waat ko dugal ko loolu mooy ñun li ñu def gëmuñu ko benn bi laa wax de mooy def vidéo ci jàngkat bi def ko ci waykat bi def ko ci rappeur bi def ko ci taasukat bi def ko ci mbalax bi def ko ci lépp kenn ki aya alquran tamit mooy taxaw di filmé boppam di ci toppaat
publier waat ko ko ba mooy yaskuru te du ko xam sax mooy nit ñi ñu ngi wane adduna ne ñoom meluñu neen na ñoom lépp lu ñëw rek ñoom mën nañ koo mel ñoom bu Touba ñëwee ñu nuru waa Touba su Tiwaawan ñëwee ñu nuru ko waaye nag suñu delloo ci seen dëkk ya nag nekk ci ru Iblis ba nga xam ne moom mooy dund ci kaw suuf loolu li ma ci bëgg a indi mooy maanaam li nu soxla mooy équilibre mooy lan da ngay dem la nga war a liggéey da nga koy dem liggéey ci sa bureau ba da nga koy fréquenté sa atelier ba da nga koy fréquenté li nga war a message da nga koy bind li nga war a woote da nga koy bind waaye du rikki sa maxaama du rikki sa ngëm du rikki sa yëg ndax balaa ngaa jot ci yenn xam-xam yi waman yurid gasfa lazi tazamana yutaliqu dunya talaqat bayna Serigne Touba moo wax ne celui qui désirait pénétrer ses secrets il n'a qu'à répudier définitivement ce bas monde mu ne balaa xam-xamu tasawuf gii di xam-xamu xam yàlla yii balaa muy nekk ci sa dënn mooy da ngay fase adduna fase bu biir fase bu biir nag nekkul doo sol yére loolu war a oto déedéet mooy sa xol bii lu gën yàlla du ci ne lu gën yàlla amut waaye yow yaa koy gën lale yow yaay xool ne lii moo gën nga dugal ko ci ndax ki nga xam ne dafa liggéey ci xiif liggéey ci mar liggéey ci wéet liggéey ci coono sonn si daj ci lu nit mënul xalaat mu leer la ne tànkam bii ci bërëb bii la ko daan teg di dox te xam nga ko de gaynde yi ngay dégg ñu àndoon ak moom daj yëpp ñu sëf leen ci wurmbal ñu kenn ba fara ba jàngee darmal nga xam ne si ba kenn la doon laaj Sëriñ Momar maa ne ko da ngay kàcc dañuy dem Touba folli la tey tekki sa ndomb ak tànk moo gën a yomb lii nga wax noo lànk tolloon na foo xam ne ba kenn la doon laaj tey nag kenn du la wax dara waaye soo deful li Cheikh Moussa Ka wax nee na xam nga fekkee woo lañ daan liggéey waaye nee na ndaama day yàqulu ndéem bëgg naa jot ci la ko yem yoon waaw te Serigne Touba moo wax ne su may nekk ci dunya lu mujjee ñëw rek ëppale way ca mboot ya lu mujjee ñëw kon loolu mooy liggéey boo xam ne c'est une continuité feeg jant baa ngi fenk liggéeyam day xel di fenk waaye bu kenn nangu nag ñu yabee liggéeykatub yàlla ci yow ndax koo gën a sell amut koo gën a gëm yàlla amut koo gën a gëm yonent bi amut koo gën a am tawhid amut ñu naan day bokkaal gaa yooyu dañuy bokkaale bi te mu bind ne fa samaru tahlili tawhidul samma lil arifina qaaluhu lan alif moo gën a maîtriser tawhid ñëpp Sëriñ Tuubaa moo wax ne soo soxlawee tawhid bi nga xam ne moom la ñuy xoolee jullit mu ne sampal baatu laa ilaha illallah garab boobu su juree rek nga am tawhid mu ne afdalul ulum gën ci xam-xam bi litlaaqi tawhid rabbana latifa wa ba'dahum tafsirul Qur'an summa qadisu qaalahu Daymaani kal nahwi wal urud wal bayan wa atal arabi wal mahaani mboolem xeeti xam-xam yi ma limaat nii yëpp mu ne ci ginnaaw tawhid la ñuy ñëw nit dina wax loolu di ñàkk tawhid di ñàkk wéetal boromam xanaa kay li ñuy wax ñoom lan xamut te foofu laa bëggoon a taxaw la lan moo tax sujjóot nee nañu dafa arab maanaam dafa war a leer nag ñoom ñu xam ne tey sujjóot bi ñuy sujjóotatal suñu biir neen xam ne yàlla rek lan war a sujjóotal loolu dafa war a leer tey ba ñu xam ne loolu du lu ñu créé dafa taxaw ci islam dafa war a taxaw ci islam ak ku suuf nuyonte sujjóot sukkal nit ak siyaare bàmmeel yooyu yëpp dañ koy dàq xam nga waaye képp kuñ ko waxati bu sa ngëm rikkeeku bul sikki sàkka waaji moo wax dëgg de waaye jax-jaxal xarkat yi ñoo la bëgg a nax li gën a mag ci shariatu mutahhara muy julli ki ko dëggal saxal ko ku dee la wala koy dund dee leen ci yàlla Muhammad
di waxanteeg yàlla di jëli juróom fukki julli kan moo ko doon wàññilu xam ne yoo xam ne ku dem moom say mbir dagg na ñoom loolu la ñuy wax ku dem waruñ laa siyaare mënoo dara ku dee jeex na loolu la ñuy wax chariatu mutahhara julli bi ko yonent bi di def isra wal mi'raj di koy jël kan moo ko doon wàññilu di yonent yàlla Musaa dafa deewal lay julli ah kon ñoom tontu nañ seen bopp waaw mais bu leen neex siyaare leen parce que loolu moo dëggal ni li ñuy wax dëgg li gën a mat ci charia muy julli ki ko doon dëggal ku dee la yeneen ci yàlla Musaa te alxuraan na ko dëggal kon loolu luñ ci waxaat mu des addu suuf gii nga xam ne jaam ñaa ngi koy def bàyyi faaleeg fépp nuyoonte addu suuf siyaarante yàlla bi mu dindee jamono wax na ne annahu aqrabu ilayhi min hablil warid moo leen gën a jege seen buumu xel yi wax na ne wa ma'akum aynama kuntum wallahu bima ta'maluna basir où que vous soyez Allah est avec vous foo leen mën a nekk yàlla mu ngi ànd ak yéen waaye wax na ne nit laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwimin dina nit bind na nit ci ngën ji bindi maa ngi koy waxtaan ak ay gars yi léegi ci biir bind naa boo leen déggee yàlla bind na nekkul yàlla boole na suuf bi ak nangam ni ngay jëlee sa xalima di bind yàlla noonu lay bindee bind boo gis nag ay araf la moo tax boo xoolee sa loxo yi ñu bind ci ay araf sa tànk yi ñu bind ci ay araf sa kanam bi ñu bind ci ay araf sa jëmm ji yëpp ay araf la ci ne moo tax yàlla ne fa aynamaa tuwallu fa samma wajhu llaahi uko fu tourné yéen a fas dalay donc la kon li nga xam ne dafa nekk ci nit ñu koy sukkal soo ko xamut àggoo ci mënoo koo sarsarale toogat ndax yow kii lekk di naan di am ay problème di soxla xaalis di feebar di wér ñu ko yóbbu yow kooku ngay gis yow fa nga toll mais kii romb na kooku li muy màggal yow xamoo ko yàlla dina ne lii moo gën loolu ñu koy tuutal nit moo gën a rafet mbindin te loolu sax degré bi nekk ci suuf la waaye bu fekkee degré bi nekk ci kaw buñ ko oddul andi ko ni mu ñëwee muy nit tur bi gën a màgg ci yàlla ci moom la gën a feeñ lépp loo mën a xool jëmmi nit moo tax ma lay